asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen nuyoo fii ci kër Serigne Cheikh Jëmm Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér di siyaar mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo fi teew di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee ko ci Serigne Salihu Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall di rakki Serigne bi di jëwrinam waaye Serigne Fallilou Fall moom Serigne Aliou Fall Mboor ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew yëpp. ndigal bàyyi ko ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh jëm ci daayira Jazbul Murid muy daayira bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak mboolem njabootug maam Salihu Fall Daaru Xafoor jëm nag ci daara ji nga xam ne moom la leen seen kilifa di seen wayjur di seen yaakaar teeg ëllëg muy Serigne Cheikh Jëmm sant ci Baye Fall gi mooy fii ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ci Jannatul Mahwa boobaak léegi ñu ne ci nag am ndigal lu yees lu ci tabbi waaye ndigal loolee nag ci turu Serigne Cheikh Jëmm xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy taataan kàddu yi Serigne Salihu Fall Fat Saw mi ñuy jottali ndigalal Serigne Cheikh Jëmm loolu su noppee nag Serigne Dame Fall moom Serigne Cheikh Modou Mbenda lañ am ndigal ci moom mi nga xamante ni bii moo yor kàddu daayira Jazbul Murid mu yëkkate ay kàddu jëmale ko ci mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi nga xam ne mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo ne fu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew waaye di soppe di ay taalibe ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki murid yi njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jot li nuyoo Serigne Cheikh Jëmb mi fi toogal tey Cheikh Ibra Baye Fall yëpp aju ci moom bu ngeen gisee jataay bii tey jii fii biir kër sëriñ bi la moonu fi woo nuy wax ci kàddoom li mu bëgg nu waxal ko nu ameew làmmiñam fii ba fas ko yéene jottali mbooloo mi nii ko sëñ bi waxee rek njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di sëtaat yi ñoom dañoo bokk ci kër gi ba noppi am liggéey bu rëy bu ñu def liggéey bi mooy lan dañoo bokk ci liggéeyu kër Cheikh Ibrahima ba nga xam ne lu nu nekk ñu nga ci waaye dañoo dem ba yàgg ñu ne nun dey am na lu nu suñu borom defal muy alxuraan am na ci ñoom na ci seenub dënn ñu bëggoon nag ndaw yi nga xam ni ñu tuuti lañu te loolu xamaguñ ci dara teenoo wut daara joo xam ji ni dañ leen fay xamal li leen xamalaale ak tërbiya li nga xam ne mooy yoonu kër gi ba tax ñu sosoon daara ji biñ ko daataa defit bay waxtaan ci ba noppi ñëw nañu ba ci sëriñ bi yëgal ko sëriñ bi rafetlu ko lool jox leen ci ndigal ñu tàmbali ko daara ji fii mu ne kere bi ñu koy teg mool bu njëkk bi yàlla dafa dogal sëñ Modou Mountakha mii moo fa ñëw moo ko teg kon buy dox ba dëgg ni ba juróom benn fukki dongo ne ci biir dafa jàng alxuraan loolu kon mel na ni daara ji ñaanuk sëriñ bi mi ngi leen di wuy si ñoom nag dañoo xeeb la fa ne ci ndaw ñu bëggoon lu ca dolliku ba mu mat 200 gone wala lu ko ëpp ndax ñee fa ne fi mu ne ñoo ña leen di jàngal ñoo ne foofa seen dara it manqué wu fa ci seen lañ fay war a jëfandikoo ak lépp ndax génnuñu demuñu fenn ak ñi leen di jàngal ñu bokk fa ne léegi nag ñu dikkoon fii yëgal si ko sëriñ bi fi daara ji toll yëgal nañ ko sëñ Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba te tegoon première pierre ba bañ ko waxeet ni ko daara ji day Mbàkke fii la toll daanaka yegg na waaye des na ab liggéey ndax li nu fa bëgg ci ay gone ne fa dafa da ca àggagul waaye mat juróom benn fukki gone ña nga fa nu bëggoon nag mu doon ab car ci université bii nga xam ne ko mokkale fii alquran ak yar ba war a ne ci yow ne ci ñu indi la foofu sëriñ bi it nangul leen loola ñooñee nag ñoom la sëriñ bi wax ni dafa bëgg mbooleem njabootu Cheikh Ibra gi ñi ko yaakaar daara ji kenn ku ne dugal ci loxoom ci wërsëgam lu mu mën a doon rek ndax ñoom ñu ngi liggéey
ay nekkuwaay te bàyyeeguñu kon nag loolu rek moo waral woote bii yaakaar naa ni su ma daaneele sama kàddu sëñ daam mii dana leen gën a leeral li ne ci lettre bi ndax sëñ Maguette mii moo ko indi léegi sëriñ bi jox ko ne nanu ko waxal léegi nag loolu yi mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne nañu ko jottali mbooloo mi yéen nag mboolem bokki taalibe yi fu taalibe ne te yaakaar Cheikh Ibra ndigal langoog sëriñ bi daal nee na nañ ñëpp dugal seen loxo ci daara ji nga xam ni daara Cheikh Ibra la ñu di fa jàngale alxuraan di fa tërbiya loolu rek la bëgg ñu def ko moo waral woote bii ak mbooloo mii fi daje ñi ngeen gis ñu toog ci sama ginnaaw ñëpp wër ma ñooy njabootu Cheikh Ibra nga xam ne ñooy daara ja ñoo ko sos ñoo ko yor lu ci war ñoo koy def ñooy toppatoo gone ñooy def lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñoo tënku ci daayira Jazbul Murid ni ko sëriñ bi waxee léegi rek ci bërëb bi nga xam ne mooy kër sëriñ Cheikh Jëmb Fall di jëwriñu mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba li mu yéenee liggéeyal maamam ja ak wajuram yu baax yi lépp mu def ci lu kawe njortam ñu ngi koy ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall maamam ja barkeb Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul di siyaare bu baax a baax suñu kilifa yi ñu toogal fii Serigne Saliou mi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi nga xam ne kàddug sëriñ bi la doon jottali di ndawul sëriñ bi di taalibeb sëriñ bi di rakkam noonu ko sëriñ Mamour waxee ci teewaayub sëriñ Fallou Fall moom maam Aliou Fall Mbawor mi ngi nii toog kenn ku ne xam ko ci yitte ju mu am ci liggéeyal maamam ju baax ja ak waajuram yu baax ya ci teewaayub sëriñ Bada Fall mi nga xam ne moo fi teewal mbaa Daaru Xafoor yëpp waaw damay wax ni suñuy tudd Cheikh Ibra maam Saliou a ngi ci biir benn lañ ak njabootu maam Cheikh Fall gi fi teew yëpp góor ak jigéen ñuy doot sof rek suñuy kaddu ci kaddu yooyu nga xam ne foofu la sëriñ bi daaneele li nu fi dajale mooy ndigalu sëriñ bi ndax nun duñu dox ci lenn lu ndigal ndax danoo jaayanteeg sëriñ bi jox ko sunu lépp jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira boo ko waxee moomatoo sa bopp kon li fi des mooy ngay jëfe ndigal la ndigal loolu nag moo nu fi dajale fii ci kër sëriñ bi gannaaw ba nga xamante ni ndigal lii mënu joxoon ni ko sëriñ bi waxee ci daara ji nga xam ne sosoon nañ ko te ba nu koy sos ñu ñëwoon fii laaj ci ko ndigal mu doxoon nu ndigal li jox ñu barab bu nu ko war a def muy fële sa kër maam Cheikh Ibra Fall ga mu jox ñu ndigalul ñu natt fa lu mat téeméeri mètre yoo xam ne wet gu ne ñeenti wet yi gu ne di téeméeri mètre mu ne nun nan ko def foofee sa péncum maam Cheikh Ibra Fall waxit nam ko bëggee woon wax ne na doon daara joo xam ne daaray arxuraan joo xam ne dana wuyu ci daaray cosaan yi nga xam ne moo fi amoon naka jekk nga xam ne loolu la ñu sëriñ bi jàngal yàlla dogal mu jox ñu ndigal la ñu tàbbi sa boole noog sëriñ Saliou mii toog ak sëriñ Idaali Fall yàlla na ko suñ borom dolli ay leer ak njabootuk Cheikh Fall ñu ci bari ñu ànd kook ñoom ñuy liggéey ba tàmbali ko 2015 lañ ko tàmbali woon ci jamonoy sëriñ Sidine Mokhtar yàlla na sama borom dolli ay leeram ba nu koy tàmbali it ni ko sëriñ bi waxee sëriñ Muntaxa mii nga xam ne mooy Xaadim Rasul moo ñëwoon teg ci xeer wa ànd koog mboolem njabootuk maam Cheikh Fall gi ci teewaayub sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem sëti Cheikh Fall yëpp teew fa ak njabootuk sëñ Touba gépp waaw barkeel loolee teg xeer woowee nag barkeel liggéey ba tàmbali ba mu tàmbalee taxawul ba nëga ni ko sëriñ bi bëggee woon te digale ko woon noonu nu nekk ci noonu ba nëga ni ba fii nu toll yàlla dogal na def nañ ba miire nañ ko ba mu daj ku fa dem di nga ko xam ba mu doon ay bunt li ci dolli ko mooy defar nañ fa bâtiment bu mag boo xam ne bii bâtiment bu jàngukaay la nga xam ne fa la gone yi di jàngee bâtiment boobee nag nanu ko saytoo mooy juróomi téeméeri tout tànk mën nañ faa nekk di fa saytu di fa jàng alxuraan ba nuy mokkal mu doon loo xam ne bërëb boo xam ne waxtu mu ne boobaak léegi daayira bi jugul ci waxtu mu ne mu def ko yitte di ci yëngu ñu di ko yaatal saa su ne ci bokki taalibe yi ba jamono yi nga xam ne yàlla def na ñu tàmbali liggéey bi daaw muy 2019 dongo yi ci ndigalu sëriñ bi tàmbalee ñëw
di jàng ba mat fa juróom-benn fukk yàlla def daayira beet ñu jël ñaari jàngalekat ñoo xam ne ay sëriñ daara lañ ñu ne fa di leen jàngal njàngale maat na muy demee mooy ni ko sëriñ bi bëggee mooy dafa bëgg ñu jàngal leen alxuraan yar leen jàngal leen xam-xam saytu leen te lépp doon addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ñoom ñi fay daje duñu si ñàkk lenn seeni wajurit duñ si ñàkk lenn noonu la ko sëriñ bi digle woon bëggee ko noonu daayira be taxaw si noonu ndax ñii fa ne dañuy jàng te sartoowunu lenn ak ñi nga xamante ne si ñooy waa daayira Jazbul Murid waaye nag ña nga xam ne ñoo fa ne di leen di jàngal muy ñaari sëriñ ya fa jote ne di leen jàngal ñoom des leen di fay te loolu waa daayira Jazbul Murid ñoo leen di fay loolu it kenn ku ne xam na ni lu jaadu la nu koy xamal sëriñ bi li si toppit mooy am na fa ñaari gardien yoo xam ne ña nga fa ñoom it ñoo xam ne ñooy saytu bërëb ba ak dongo yi te di leen saytu ñoom it am lu daayira ji nga xam ne warloo ak ñoom yàlla def ndigal loo lii nag ñu nekk si ba toll foo xamante ni fii bi nu koy yëgalee sëriñ bi mu yebal ñu si sëriñ Muntaxa ne nu gannaaw fa ngeen demoon laaj fa ndigal dellu leen fa si sama kaddu ba nu demee sëriñ Muntaxaat wax ko sëriñ bi mu bég si lool sant lool ni muy wax rek ni lépp lu muy tàmbali lépp lu muy def rek bu si njabootug Cheikh Rafal jiitoo moom am xelam da siy dal ba tax na mu wax ni moom sëriñ bi daara jiikat def na ko muy bànqaas si université bu mag bii nga xam ne moom lay tabax di ko taxawal nga xam ne képp ku makkale alxuraan si daara ji ñu yar la fi jàngal la fi la nga war a jàng da nga mën a àgg sa université ba eggale fa sa xam-xam yi nga xam ne moom nga war a sàkku loola nag di tawféex nu dellu si nag xamal ko sëriñ bi nu ko xamalee sëriñ bi nag nu xamal ne nu nag nanu defaat ab woote boo xam ne bii naka jëkk yoonu murit lépp lu fi mas a taxaw des koo yaatal ba murit yëpp tàbbi si jumaa ji ba ko Sëriñ Mouhamadou Moustapha di sos di tàmbali dafa woote woon ñëpp ñëw sëriñ Fallou noonu ba ko sëriñ Abdoulaye di yokk dafa woote na murit yëpp ñëw am na ñenn ñu taxawoon sax ne moom nañ leen bàyyi nu def ko waaye sëriñ bi dafa wax ni dafa bëgg ñëpp jariñu njariñ loolu yi nag moom la sëriñ Cheikh Jëmb Fall bëggal mboolem ku yaakaar sëñ Touba mboolem ku yaakaar maam Cheikh Ibra Fall mboolem kuy noyyee Cheikh Ibra Fall moo tax mu bëggoon mu santoon nu daje fii fi moom mi ngi nii di nu dégg ñu daje fii woote waat mboolem njabootu sëñ Touba ndax bu nu nee njabootu sëñ Touba rek mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall woo leen soññi leen si liggéey bi nga xam ne mooy ndigalul Cheikh Ibra Fall lu jëm kër sëñ Touba loola murit bu ne war na saa fas yéenee tabbal aw ñaqam moo xam ne liggéey bi fii mu toll juróom-benn fukki dongo ñoo fa ne di fa jàng alxuraan te li nga xam ne mooy sunu fi nu bëgg a àgg mooy juróomi téeméeri gone ñoo fa war a ne jàngee fa ba génn nu dugal fa ñeneen ñoom it ñu tàmbali liggéey boobu yi loolu yi nag ngir nu àgg fa faw nu yaatalaat bërëb bi faw nu àggale liggéey ya nga xam ne sumb nañ ko fa te mu des loola nag lay tax mu am mooy sëriñ bi dafa bëgg nu woo si taalibe yëpp woo si képp koo xam ne kii da ngaa bokk si njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall yaa xam nga di ab seex yaa xam ngay jëwriñ yaa xam ngay dayra yaa xam nga di ab taalibe boo xam ne bii da ngaa gëm Cheikh Ibrahima te bëgg ko di ko noyyee fu fi waaye mën a nekk sëriñ bi wax ne nañ la woo nañ la soññi si liggéey boobu ngir nga tabbal si saw ñaq ndax kat liggéey la boo xam ne suñ si jàppee mu dem suñ si jàppul mu dem ku si dew saw ñaq dana àgg ku ko si defut dana àgg waaye sëriñ bi dafa bëggal ñëpp taw féex moo tax mu wax ne nañu ko yaatal ba ñëpp mën see tàbbal seenu ñaq ngir taw féex googee nun ñëpp nu mën koo jariñoo loolaay sababu mu woonu fii bind ab leetar si loxoom muy procuration boo xam ne bii da koo bind si loxoom jox ko sëriñ Magay mii mu jottali ko sëriñ Saliou Fat Saw procuration bi mi ngi nii li mu si tënk ñu bind ko si wolof bind ko si tubaab moom dafa wax ni moom sëriñ Cheikh Jëmb mi ngi digal bépp taalibe képp koo xam ne kii mbégum Cheikh Rafal wala mbégum sëñ Touba sa mbég la mi ngi lay digal liggéey bii mu sant waa daayira Jazbul Murid di sëtaati Cheikh Ibra yi mi ngi lay digal nga def si sa ñaq ak sa doole ak sam xel ak loo si sa kem kattan te xam ni boo ko si defee day lépp loo si yaakaar si lu baax da nga ko am te ngërëm li ñuy yittewoo day ni ko sëñ Muntaxa waxee rek ngërëmul yàlla moo dàq àjjana fopp te liggéey bi sëriñ bi nee na mën nañ ci am ngërëmul yàlla kon ñun ñëpp ñu maase xam ni lii sëriñ bi di woote mooy bëggal ñëpp jàmm bëggal ñëpp tawféex ndax yoon wi kat jëf rek a fi ne jëf dong nga fi jariñ Cheikh Ibra Fall de fekkoon na kër sëñ Touba julli fekk fa woor fekk fa xeeti jaamu yàlla yëpp waaye li mu rawe ñëpp mooy lii nga xam ne moo fi ne rek jëf rek kennal sëñ Touba ak ñaqal ko te yàlla tax loolu rek la Cheikh Ibra Fall rawe ñëpp kennal sëñ Touba ak ñaqal ko te yàlla rek tax loolu kenn ku ne xam na ko kon nag ñaqal googi moom la nu sëriñ bi woo ñu fas yéene see tabbi sëriñ bi wax ni
bépp taalibe foo mën a ne si adduna muy si réew mi ak si bitim réew mi ngi lay digal nga jaaju dajale saw ñaq te mu bañ a doon wenn yoon rek nga def ko muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall nga fexe ba jëwri ñi jëf ci Jazboul Mouride jot si ñu dugalal ko si liggéey maam Cheikh Fall bii ndax daara ji day ndamul Serigne Cheikh jëmb la ndamul maam Cheikh Ibrahima Fall la ndamul Serigne Mountakha Khadim Rasoul la te ndam yooyu kenn ku ne war nga see tàbbal saw ñaq ba tax mu wax ni képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom numéro yii ma leen di jox boo si wootee da nga jokkoo ak jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg si sunu kanam muy 78 592 86 86 ak 78 592 87 87 78 592 86 86 78 592 87 87 loolu mooy ñaari numéro yi nga xam ne ku si bëgg am ay leeral boo jokkoo ak ñoom mooy numéro yi nga xam ne da ngay jot directement ñi nga xam ne ñooy jëwriñi daayira bi li si dolli ko mooy ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew wala ñu nekk si réew mi te nga xam ne seen addiya dañ koo bëgg a jaarale si banque bi loolu Ecobank mooy banque bi nga xam ne moom la fa la ñu ubbi compte bi nga xam ne li ñuy dajale mu jëm sa daara ja foofa lañ koy dajale muy Ecobank ku ko bëgg a def par virement da ngay def SN 094 170 06 SN 094 170 06 loolu mooy numéro bi nga xam ne ku bëgg a def virement banque par banque numéro boobu ngay jël mën ko saa def su ko defee mu tàbbi si compte waa daayira Jazboul Mouride képp koo xam ne da ngaa bëgg dem si banque ba defal sa bopp versement mu dugg si compte bi da ngay def numéro bii nga xam ne moom laay bëgg a wax mooy da ngay def 101 muy 1 ak ñaari 0 def 25 def 40 def 75 def ñaari 0 def 1 muy 101 ak ñaari 0 25 40 75 001 loolu mooy compte bi nga numéro bi nga xam ne képp ku bëgg a def versement si foofu nga koy jaarale kon nag loolu mooy kàddu yi nga xam ne sasoon nañu ko muy jëwriñ yi waa Jazboul Mouride Serigne Modou Fall mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ak Serigne Maam Cheikh Fall mi nga xam ne ñoom it ñoo yor commission njàngale mi nga xam ne ñoo koy saytu ñu sasoon nu ko ñu lott si lool waaye nag lu si manqué xam na ne nun la waaye ñoom day matale nañ lépp ndax taxawaay bi de mat na sëkk ba nu ko tàmbaleeg léegi waxtu ne ñoom ñi ngi si liggéey boobu Serigne Magay mii xam na si dara fu nu toll ñu ñëw fii di wax Serigne bi fi nu toll Serigne bi di leen ñaanal di leen dolli ndigal di leen jàppale bu baax kon nag loolu yi ñi ngi ñaan yàlla na sax dàkk li si Serigne bi bëgg yàlla na ko am barke maam Cheikh Fall nun nag liñ si bëgg mooy Serigne Cheikh jëmb mii liggéey bi àgg mu ñëwal boppam ànd ak njabootu Sëñ Tuubaa ñu ubbil ko boppam mu ñaan fa ñu tàmbali liggéey bi mu nekkaat fi lu yàgg lool ba tàmbaliwaat leneen ak leneen ak leneen ñun loolu la ñuy ñaan yàlla barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul barke maam Cheikh Fall yàlla mën na ko yàlla na ko def barke alquraanu karim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jëral ci sunu nuyoo ak suñu ziar Serigne Mountakha xalifa général des Mourides di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér waaye di ci tegit nag ki nga xam ne moom mooy jëwriñam di Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf dañu nekk ci barabam nii di waxtaan ak yéen muy Serigne Cheikh Jëmbu Fall di xalifa général Baye Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba mébét mi mu mébét ci liggéeyal maamam Cheikh Ibra mu àggale ko dañu ànd ko moom ginnaaw bi sama kilifa gii nag di Serigne Saliou Fall waxee ba noppi dana xaw a diis ma cay teg dara ak it sama doom ji di Serigne Dame Fall ndax dañoo wax ju mat sëkk waaye nag ginnaaw ñoom ñoo joxe ndigal ngeen ma sànni ci ay kaddu rek moom day daal di doon lor dootuma ko sañ a bañ waaw muy kaddu yoo xam ne doolee soññi la rek ndax daara ji yi nga xam ne moom la sëti Cheikh Ibrahima Fall yi taxawal dafa firndeel ñaari mbir yoo xam ni
mën nañ ni mooy cosaanul yoonu murit muy waaw fi muy waxee naan isma al yàlla ilma wal amala ma abadi yaa jaami an naasi doonal kaddi wal kamadi mën naa ni sax ñetti mbir yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko bëgg sàkku ko ba tënk ko ci bayit dafa daje ci daara ji muy liggéey di jàng xam-xam ak it booloo ndax Sëriñ Tuubaa dafa bëgg ak njabootam booloo gi nag li ko firndeel mooy daayira bi nga xam ne dañ ko def sos ko bokk yàlla bokk gi waaye nag bokk yitte bokk yéene boole seen bopp ci daayira tudde ko Jazbul Murid di sëti Maam Cheikh Ibra Fall kon lenn loolu ci dëggal gi nga wax ci sëriñ bi booloo googu ci la bokk ñaareel ba mooy liggéey ndax daara ji ala la koy def aw ñaq koy def ndax ñoom ñii bañ ko tàmbalee yàgg na seen njëlbéen nga ñu néewoon ci doole lool waaye nag seen yéene ak seen pësteef tax ba mu àgg foo xam ne tey kawe na jort donte motagut te loolu la ko waral mooy ñaq rek lépp lu ñu am def ci lépp lu taalibe yi am def ci lépp lu soppe Cheikh yi day am jox leen ñu def ci kon loolu aw ñaq la ab liggéey la nga xam ne kon dajale na ñett yi nga xam ne mooy cosaanu yoonu murit te Sëriñ Tuubaa bëggoon ko kon nag ni ko sëñ Daam waxee léegi ab taalibe moom la koy jëriñ rek mooy ñaqal sëriñ bi lépp lu ñu yëkkati muy ndigal mu def ci lu mën ak lu mënut ndax loolu da koy taxa jëriñu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa moom kenn du ci jëriñu ci ay wax ci ay jëf dong lañ ci jëriñoo te am na ñu wax ni Cheikh Ibra am na ñu fekk kër Sëriñ Tuubaa lañ fa nekkee woon day lu baax la lu rafet la waaye la fa seen maam indi di Cheikh Ibra ba àdduna bépp di jëriñu tey yaakaar naa ni loolu mooy liggéey waaw ndax wax na ni fekk na fa am njàng fekk na fa jaamu yàlla waaye li tax boo tuddee yoonu murit mu ràññiku ci mbooreem yenn ngëri lislaam yëpp loolu Cheikh Ibra moo ko indi ci kër Sëriñ Tuubaa te boo ko dindee ci yoonu murit it yoonu murit day daal di yem ak yoon yëpp te loolu mooy liggéey kon nag lii ndigal la loo xam ni bu ko sëriñ bi joxewut woon ni taalibe bu ne da ko war a toggoo di génne ci aw ñaxam moo xam weer la koy def moo xam at nu mu toll mu néew mu lu bari mu yëkkati ko jox ko ñi nga xam ni ñoo yor daayira bi te jubluwuñ ci lu dul rek tàgganti njaboot gi teete leen ba lépp lu war ci ñoom ci yar ak xam-xam te loolu moo leen di jëriñ àdduna ak alaaxira ñu def ko ci ñoom kon nag loolu ñun ñëpp la war alali taal murit bu ne war na cee dem rawatina nag ab Baay Faal waaw kon nag xam naa maa ngi guddal kon loolu ab soññe woon la rek waaw di ñaan sama mbokki taalibe yëpp kenn ku ci ne loo man nga bañ koo xeeb waaw te bañ koo yemale ci benn yoon it nag waaw waxtu woo amee rek lu mu tuut ak lu mu bari rek nga fexe ba ñu jot ca ngir mën koo def ci liggéey bi salaamaaleykum wa rahmatullah